mamarsiyaati sayxana masamba tabba fi daa roy roylu sayxi Bamba وعلم لي من لدنك علما حتى أسيرا راسخا الخدم وكن معيني على شيطاني ونفسي والخلق مدى الأزمان ولي في الدارين كن محاسا وفي مالي لا تسأل ملازا وزفياني خالبا وخلبا وليهب ترخية وهبا وكن ولي في الحياة والداء موتي وفي القبر وفي الخسر خدام ولا تسلي يا في سؤامي وافزا واجبا ورديا وجاسبا ومرشدا معلما وخائدا إلى الهدى مكرما واديا وناصرا ومتقفا بكل ما ينفعني هو بالتفام وبسكر مسالك الخلاشين ولتكفني عن جملة الماشي وبسكر ربي تاريخ الأولياء عن جباء المخلصين الأصفياء وأولني سعادة لست أرى شقاوة من بهدها أو ضررا ولتثبت حبك في فؤادي وهو خير الخلق في تمادي وهو آله وصحبه جميع ثم تحب كل مسلم متيح يا ربنا يا سلطة يا أجبي توسلي بالمصطفى المنتخب ثم عليه سليا خير الصلاة تقودني إلى ملاحة الهدى وتخرني بحب كل مسلم ونجني من سر كل مجرم واحرني بطاعة ولتكفني عن المعاصي وجميع الفتن وتخرج الأخيار من فؤادي وتقي الأنوار في هادي وكن معيني على ما يصلح ولتكفني جملة ما يخبئ ولتريني دقائق الأسرار ملمك النافي والأنوار وابلي اليقين والإرفان وتوخى الغفران والرضوان Karim kër sëñ Massamba Mbacké ne ci genn kër ci kër sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba di ñaan suñ borom mu yokk ay leeram taas ci barkeem sëñ Cheikh Mbacké solution moom sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare di ko ndokkeel ci bisu maamam bi nga xam ne kenn la ci jabootu sëriñ bi waaye di kenn koo xam ne nag ni ko almashari yi waxe woon ne in kaana asxaru ixwaanil xadimi maan fa inna himmatahu min akbaril himmami bu fekkee ne moo gën a néew ay at ci mbokki sëñ Tuubaa yi day yitteem moom yitte yi gën a kawe ci la bokk neewoon ne te bu doon sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy imaam mboolem jamono ji kon ñu ne sëñ Massamba mooy sangu ba jamono moom la sëñ Tuubaa féetale woon mbindam mi nga xam ne ci la doon liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu di ko bind di ko maas sëñ bi waxoon ne mbind mi ñoo sàkku ci moom ngir mu féetale leen ak sëñ Massamba kon kooku yoonu murid yëpp ñoo ko ameel njukkal yoonu murid yëpp ñoo war a màggal bisam waaye yoonu murid yëpp itam ñoo war a sonn ci mbiram ni ma ko waxee léegi nag sëñ Cheikh Mbacké mi ñu toogal bokk ci ay sëtam di doomi sëñ Moustapha moom sëñ Massamba ñu fekk fi nag ay mbokk yoo xam ne ak suñuy kilifa suñu sëriñ di suñu xarit di suñu soppe sëñ Lamine Mbacké ñu fekk ni mu toog ànd ak itam tabaarakallaahu ay mbokkam sëñ Mourou Mamoun Niang sëñ Mourou Mbacké moom sëñ Cheikh Oumy Cheikh Mourou Fadal sëñ Cheikh Oumy Guèye sëñ Alaaji Baara ak mbokk yi ñu fekk yëpp rek sunu jëwriñ si Abdoul Ahad Diouf mii ci sunu ginnaaw ñoo ngi koy nuyu di ko ziare bu baax a baax a baax di wëla réew sëñ Madiama mi nga xam ne mooy borom Bichri TV ñoo ngi jox sëñ bi kàddu gi bu ko defee incha allahu mu newoon ñu rek ci bis bi ak dëkk bi nga xam ne sëñ Lamine rahmatullahi taala wa barakatuh
ñoo ngi leen di siyaare bu baax te di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi sunu waajur wu tedd yi nga xam ne mooy sëriñ Maam Mor Anta Sali ibnu Seex Masamba ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool am ànd ko wér ak mboolem njabootuk sëriñ Masamba gépp ak mboolem njabootuk sëriñ Tuubaa gépp bàyyiwuñ kenn di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sunu mag sunu xarit Bakke di ko siyaare bu baax di ko nuyu bu baax tamit di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi tam ànd ko wér kàddu yi nag mën naa gàtt lool mën naa gudd lool waaye doonut lu dul kàddu yi sant ak kàddu yi ñaan Sëriñ Seex ñoo ngi lay nuyu bu baax di la sant bu baax ci sa taxawaay buñ nee sa taxawaay mën nañ ne sa taxawaay ci mboolem jullit yi waaye mën nañ ne sa taxawaay ci mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa waaye mën nañ ne sa taxawaay ci képp koo xam ne yéen a bokk maaram kon nag bu ma yëkkatee kàddu yi yëkkati waale naa ko ñëpp nga doon nit koo xam ne nit ku baax nga loolu nag cërub yàlla la baax te yàlla def na ko ci yow moo waral xañ na am na lu dolliku suñ diggante muy lu sëñ Seexuna mii tudd léegi waaye fekkoon na la sëñ Fallu doon wax jote bi ak jote gi amoon na waaye nag lii nga tudd daa ñëw dolliku ci waaye sëriñ Seex képp koo xam ne mbokk nga amlante naag yow amlante bu rafet amlante naag yow ci sàmm loo xam ne seen diggante la muy sëriñ Tuubaa waaye sàmm loo xam ne tamit seen diggante la ci ak xarit ba dëkk bii day koo fi tudd sëriñ Seex rek mën naa seere ci moom kàddu yoo xam ne kenn ku ne bu ko déggee na dëgg la kon nag liñ naan ñaanal la yàlla gën a dëgëral sa taxawaay ba li nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci sa toolu maam bi Sëriñ Tuubaa ak Seex Masamba yàlla mottali la ko démb man ñëw naa fi ci yor yor waaye boo gisee na mi taxawoo dëkk bi nga xam ne amut sax jotu nekk ci këram di lijjanti ma nga ca dëkk ba di lijjanti ndox maak di lijjanti courant yi làmp yu takku takk loolu lépp nag maamam la koy defal ak loo xam ne tey jii cërub maamam la boo xam ne mi ngi ci loxoom mu war koo sàmm te bu ko defee defaleel na ko ñëpp noonee lay taxawee ci lépp tamit ci loo xam ne ci biir kër sëñ Masamba la bokk kon nag Mbàkke ñoo ngi lay nuyu di la siyaar ci bis bi di ñaan sa barkem maam ñu yàgg la fee fekk nga yàgg koo taxawee ñu yàgg koo ànd ak yow di nuyu tamit sëriñ Jiili Mbàkke mais nga xam ne sunu wëllëre la di sunu xarit di sa xarit di nit ku baax yàlla baaxal ko nga xam ne moom it itteem lépp ci lu baax rek la jëm di nuyu sunu mbokk mii ñu fekk sëriñ Modou Mamoun moom it ka saali ko nit noonu fu lu baax ne rek ma ngi koy xëy na sëriñ Mamoun mel na ne jenn jëmm la ci suñ biir jëmm yi boo ko fekkee sama kër boo ko fekkee kër sëñ Jiili wala kër sëñ Seex ak feneen kuy mbokk rek nii la mel kon ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax di sant sunu xarit di sa xarit sëriñ Seex Mbay Géey mais nga xam ne moom it yàllaa leen boole nga xam ne umpatut kenn ba biig rek maa ngi gis xéewal yim fi indi ma koy seetaan ci marché yi sama xol sedd ci bu baax ab nit nag boo amee boo amut lu dul lenn ko la ko jàppal war nga koo jàpp kon Seex ñoo ngi koy jàpp moom it baax ngir sa jëmm fekkoon na nag ñu jàpp ko ngir ñoo bokkoon benn koñ buñ dëkk mu yaroo ci sunu kanam te mosuñoo xam ci moom lu dul lu baax waaye nag ni mu la def nii tamit tax na ñu gën ko jàpp ñun nag duñ seeral nit luñ xamut duñ sant tamit ku ñu deful dara waaye nag nit bu defalee sa mbokk mel na ne yow la defal te heure bu ne jëfam ak bëggam mi ngi koy feeñal ci yow te loolu mat nañ ci seere kon ñoo ngi koy sant moom bu baax di nuyu mbokk yi ñu àndal sëriñ Alaaji Gay mais mooy taw Alaaji Mor ñii nag say mbokk lañ xëy na xamoo leen say doomi bàjjan say doomi mag lañ soxna mi Seexum sëñ Fallu moo Seex Mamadu Lamin ak sëriñ Seexum samay jarbaat lañ sëñ Moodu doomi sëñ Seexum mais Alaaji mais seen mag la ñu fekk fi seen xarit sëñ Abdou Lahad ak mbokki taalibe yi ñu àndal daal sëñ bi amuñu lu dul ñaanal la yàlla yàggal la fi yàlla yàggal taxawaay bi sëñ Seexuna yow it ñoo ngi lay nuyu bu baax ci taxawaay ci lislaam bi ak sëriñ bi ak liggéey bi ñu ngi ko àndal ñëpp ñu ngi ñaan ñu teewaat ko déwén
yàlla yàggal la fi yàlla yokk xéewal yàlla yokk sutura barkeb Sëriñ Tuubaa barkeb Cheikh Massamba. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina walana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xeyra xadimi sallama taslima asalaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Mamadou Lamine ñu ngi lay delloo ab nuyoo di la wax ne waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu baax a baax ci kàddu yu tedd yi nga xam ne yëkkati nga ko kàddu yoo xam ne mënee su koo yëkkati rek dem kenn tontuwu la ndax it daanaka sax yow da ngaa wax tontu ndax fii sa kër waaye nag boo waxee asalaamaaleykum wa rahmatulah waaleykum salaam da ngaa ñëw ci barab boo xam ne sawar nañ fay yëkkati kàddu yu dalal waaye sawar nañ fay yëkkati kàddu yoo xam ne it dañuy delloo ab nuyoo wax na ku mel ne yow di la nuyu nag day nuyu mbokk yu baax yi nga àndal yëpp lim nga leen léegi ñooy seen njaboot ku la xam laa ak ñoom bokk na ci li ëpp solo maa ngi koy wax sëñ Modou léegi ni nee naa ko sëñ Tuubaa dafa defar lépp def ko fépp def ko ci ñëpp kuy taral bay taral ñoo xam ne duñu ay jullit ci sëñ Tuubaa rek lañ ko mës a waaye nag gënante gi wala rawante gi wala gën ngaa rafet aw doxin mu ngi ci jikko yi te mooy nii nga def ñi la yàlla boole damay seere te yàlla tax ndax wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu asiimun yow sëñ Lamine ku rafet jikko nga macha allah yàlla fa catuma la waaye dafa am doxin wu rafet wooy dox boo xam ne yoonu murid yëpp dañ ko seere mooy koo xam ne noo ko gise woon dem ak barki dem moom nga koy gis tey moom nga ko gis suba ñoo ko xameloon dem ak barki dem boo ko gisaatee tey ñooñu nga koy gisal loolu di lu am solo ngay koo xam ne it amul benn jotaay bu la nit di fekk di ragale egsi loolu lu am solo la nit koo xam ne foo ko fekk da nga waat ne la nga fi bàyyi woon dem nga fi fekkaat am na ñoo xam ne lu mën a nekk ci ñoom lu mu baax boo leen gëjee gis ñaari fan ñetti fan boo ñëwee da nga ne fekk ab diir ba xam doo fa fekk lu soppi ko wala déet waaye yow weex tàll gi nga nekk woon dem ak barki dem moom ngay nekk tey moom ngay nekk suba loolu nag makaarimul axlaax ndax suñu seexu naa makaarimul axlaax du tabe rek yem ci du mën a maslaa rek yem ci du bari ab xam-xam rek yem ci waaye makaarimul axlaax da ngay kimmile yëpp moom laa doon wax ci sëñ Fallou ne li tax mu am makaarimul axlaax mooy mboolem jikko yu ñu tagge sang da koo dajale loolu nag moom la ñuy dajale nit ñu mën a ne kii kat am na makaarimul axlaax kon bu wax ji bëree sax daanaka cat lay doon waaye dangaa ñëw ci barab boo xam ne day suñu barab ci suba ba léegi ñu nekk boo waxee te ñu xam ci yow lu ñu mën a seede bala ngaa dem faaw ñu seede te ñii nga ànd li loolu dong lañ xam ci ñoom ndax sëñ Baara mii ngay wax sëñ Baara Gueye mi sëñ Cheikh mi ñoo bokk ñaari waajur yëpp seen sëñ Alaaji Mee di seen kilifa seen waajur jigéen soxna Ami Cheikh doomu Cheikh Mamadou Fadal bu fi bàyyi ko ak léegi def na ab diir waaye fu ñu la gisee yow dañuy wax ne yaay seen waajuru jigéen waaw wax dëgg fa yàlla nga ànd ak ñoom àndi lu rafet sëñ Modou mi di doomi sëñ Cheikh bi man wax démb laa fa jóge ku la gis la ak ñoom ak mboolem ñi alay sëñ tànk ñëpp ñu ngay àndal kon boo ñëwee ba fii faaw ñu seede ci loolu di la wax ne la sant nañ bu baax ci kàddu yi te li nga wax moo nekk ci yow alxuraan dafay wax ne yaa ayyuhal lazina aamanu limaa taquluuna maa laa taf'aluun lu tax ngeen di wax loo xam ne jëfu leen loolu suñu borom da ci dàgg jullit yi nga xam ne dañuy wax wala ñuy ñuy wax joo xam ne bokkut ak seenu melokaan waaye yow li ngay wax mooy li nekk ci yow am jërëjëf di ñëw ci sëñ Cheikh mii nga xam ne moom nga fi fekk sëñ Cheikh damaa jëlale cërub sëñ Massamba bi nekk ci moom waaye murid saalix la moom day dund sëñ Tuubaa bu wér a wér loolu am naa ci firnde te mën naa koo seet ndax at yi yëpp
ba sëriñ bi tàmbalee njàng moom muy def ci kër sëñ Touba gi ci koor gi at mu jot ñooy dend wala buñ dëntu duñ soree waaye yëg naa ci moom dund sëñ Touba goo xam ne moo tax ma gën koo jàppat mën naa koy jàpp ni ci kaw rek ñu jàpp ne ci kaw la waaye man li may jàpp ci nit mooy bëgg sëñ Touba ak di ko dund loolu dafa nekk ci moom bu baax a baax la ci dollikuwaat mooy jikkoy boppam ak ni mu def doomu aadama wax nga ko léegi sëñ Lamine amul lenn loo xam ne lenn ci mbokk ku bokk ci yoon wi rek wala ngay ab jullit boo xam ne seex nga koog moom te ñëw nekk ci ak yow moo tax lu mu mën a xewle nga gis ñëpp dafa dëgg kon sëñ Seex yow ñu ngi lay sant di la sant la it mbokk yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk sëñ Jiili mi tudd na ko léegi sëñ Jiili moom dafay fédéré dafay daje maanaam fu booloo daje na mu gën a te gën a baaxee rek amul ci sëñ Tuubaa la xam nañ maamam bu baax ni mu demee sëñ Tuubaa waaye bëgg lu baax bëgg jokkale te li suñu seexam mi di wax rek fi ne képp ku bëgg lu baax yàq nga ndax lu baax rek moo fi des kon ñu ngi la koy sant la di la seedal say Seex Mbay Géey mais nga wax léegi ñoo fi ànd ñëw ci suba jant fi mu jëf ci bis bi jëf joo xam ne jëf ju rafet a rafet te lu mu fi jëf rek jabatu sëñ Tuubaa gépp la ko fi defal yàlla boole leen kóllëre goo xam ne yàgg na lool jiitu na tey sëñ Seex mi dafa nettali dafa am bis ci fan yi sëñ Mustafaa yi fan yu mujj wala soriwu ko lool dafa dem di ko yóbbul àddiya muy ab oto bu mu ko doon def àddiya bu mu ko joxee sëñ Mustafaa dana ko dama la ci ñaan dama bëgg nga fasalal ma ci sama ñaari xarit waaye dem ci tudd Cheikh Mbay ci la bokk boobu fekkiwu ko nekku fi nga fasalal ma ko mu am ay milliards te boobu fekkiwu ko nekku fi te Cheikh Mbay xam na ñaan googu sëñ Mustafaa la mu ko wax mooy demal rek baax kon xam na ne loolu ku la bëgg rek moo ko mën dem balay fasal sa ginnaaw te lam lay fasal lépp du lu baax ci yow waaye moom it wax dëgg fa yàlla fàttiwul lool fàttiwul ko loolu ko jàpp na ko sàmm na ko dem mu xeetu teraanga ju nekk indi na ko yaakaar naa ñu bëri teg nañ seen bët kon ñu seeral leen ko tey tàkku ngeen ñaanal ko ndax ndaw la loo xam ne day daan dooleem di liggéey waaye nag fooye wut yoon wi wenn wax tey respecté na yéen nag kilifa yi nga xam ne ñoom la ko suñu borom boole kon daal loolu mooy li nga xam ne doon naa ko ci dolli di la ko sant ak di sant mboolem nag ñi fi teew ñëpp di turu sëñ Cheikh ak mboolem ñi nga xam ne ñooy jël image ñoom it suba ba léegi ñu ngi fi naa wax ne dem ba léegi sax ñu ngi fi kon daal sëñ Lamine loolu moo doon kàddu yi xam naa lu ci dëng ci ñun la rek waaye li nekk suñu xol moom ëpp na lool te lépp rafet mamar siyaati say xanaa masamba tabba fi daa roy lu Seyxi Bamba